sister. Ça va? Why is it? Ismaïla. Iso. Excellent, mu ngi ci biir. Yàlla kii ya. Waaw, yaa ngi koy. Ah def ça va. Alhamdulilah. Racine. yow la looy wër. Mère. ah. Ginnaaw la gis yaa ci jàmm. Ginnaaw la gis. Iso xanaa yow. xam. fan ngeen jëm. non dama yeewu mu xaw a tàng ma ne xaw ma jël si Iso. waaw. ñu dem plage fii si géej gi. waaw. dem dàq koor ba si kanam quoi. yow da ngay d'accord nii. kon da ngaa woor nii. waruma de. li tax wooruloo. xeebul jigéen rek. da ngaa gis mbaax. ah loolu de moom ànd na ak jigéen. boo demee ba laabal mbaa xam nga li nga war a def. mën nga ko. Racine. Racine Racine. toogal Racine bàyyi bu may wax samay wax nga may ruube. non sa waay laay xaar sànq ba léegi. kon man li may wax du sa yow laa wax sangu set ndax mën nga ko. waaye yaay déggoo li ma la wax ku nekk ak sa façon rek ni nga koy defee. ok Ismaïla Ismaïla. waaw ñëwal. saa ñu dem sànq ba léegi ma la. yow dama lay bule de. mère moom laa doon dama ne nga toog ñëwal Ismaïla. yaa dañuy dugg vite fait. fu ngeen di dugg. Maro. génnu leen bay dugg ci biir toog. seen kër gi moo metti seen kër gi dafa metti damay ñëw mère yi di sotti. yow tere woon naa la sama kër gi nga ñàkk jom ñëwaat fi. mère temps yi dama voyagé woon moo tax ma raar fii dama demoon Brescia à seeti sama gars yi. xool ko xale bii paccal forox rek la man. yaay dañuy dem géej entre copains nii xam nga. dërëti nga. non dañuy dem vite fait rek. yow dërëti nga man maa la jur xam naa la boo bëggee loq njur rek dërëti nga yow laa wax nu ñuy sangoo set. set. sangu set. waaw. ay raxas sa loxo 2 fois. 2 fois. waaw. ak lan. après nga raxas sa tànk bi si kaw ba suuf quoi. waaw. léegi nga jël soo ndox bi nga xëppoo ko comme ça sa yaram bi koy tooy. ay Samba. ah. wala tamit comme sama gars yi dañuy faral di dem géej. boo sooboo si ndox mi. ak ndox xorom bi. soo bi koy wàcc moo gën a gaaw quoi. ah moo gën a yomb kay. moo gën a gaaw quoi. kon tey dañ koy wàcc fii. yaay xoolal ñuy dem dañuy ñëwaat vite fait. vite fait fii lañ koy vite fait Ismaïla da ngeen di ànd mag man ñu dem ca gannaaw ngeen jàng njàpp ak sama set. jóg leen. kon mère loolu mënul ba pare noo koy jàngee. yow xoolal bu ma tax a wax de toog leen jógal. yaa man su ma suñu demee géej naa leen ko jàngal. Ismaïla jógal. roba yaa topp si. sangu set ak jàng njàpp yéen ñëpp yéen ñett yëpp leçon bi tey moom la. balaa ngeen dem ngeen tey lii moo gën a am farata. dem leen. waaye lan la aji faale woon Mimi dama yaakaar ni damay daw ci loo xamante ne duma ko jot loolu lan la Maas gis nga benn dafa bëgg jabaram bi ci topp mooy da koo ragal ñemewu ko dama découragé. asalaamaaleykum. waaleykum asalaam. ah gëj naa ci kër gi. ah gëj nga ci waaye sañse nga fi ñëwee de alaaji ziyaar naa la. yokk di la ziar. Fall Samb Suuna ziyaar naa la bu baax. jërëjëf. ah sañse nga de. xamante ni. yow daal mën nga koo def ñaar. sol lu rafet li ñëw fekk ma ak lu yemamaay li. yow yaa ngi ak àddina ak li ci biir boo ma joxoon ma wutal la ci. neel macha allah. macha allah. waaw yow mais mere woon naa la na. mere baal ma ak lu ma def. affaire sama jarbaat bii daal moo taxoon ma mere la. lu xew. si gàttal daal moom joxuma cër. jabaram joxuma cër.
ndax lu ko mën a dal ak ku mu mën a waxal di ma fi tebbi deful yoon man la war a waxal waxul ak man jabaram waxul ak man gisuma jabaram dégguma jabaram essayé naa woo ko du benn du ñaar nëbbatu naa sax woo ko jabaram jëluma ma xool ne yëf yi mu ngi bëgg a nuru lu ñàkk fayda muy yéeg aka wàcc aka daw aka dugg ma ne ko takkal jabar ba feneen amee ba tey kenn sonnul dara manqué wu la sa kër jigéen dem na bato dem bato ko sama wax ju bari ak loo mënti ŋànk yow waajur nga moom doom la bu dalee sa kaw toj boo dalee ci kaw mu toj wax ci yëpp fi nga jàpp téye ko da koo jarul wax naa la fii ndi la njabootu kanaara la ñu am seen jamono ak suñu jamono nu róowul léegi kay da nga leen di jiital topp seen ginnaaw ñoom ñaar da ngay jël sa kilifteef mëtal ko waaye du ay tongook yooyu ak mere. loolu laa xam naa ne la woon démb dootul tey waaye lii ëllëg it mooy dàq tey ci kaw ñu won la yoon mais dem wacc sa jëkkër wacc sa doom xamoo sa doom ci li mu ne xamoo fu muy tëdd xamoo fu muy yendu kenn jotu la. ak lu mu mënti doon la ko lal mooy jàmm ndax bu jàmm amul tamit njaboot gi day tas rek jógal tuubal sa yaay. amul àq sax de. yaay sama jabar jaral na ma dinaa ko muñoon. kon bon vent. danga ko bëgg rek garaawul. maa si di jaay. waale man sama waali su ma ko woowee am na cofeel ci man te am na fu mu ma teg su ma ko baaloo dina ma baal ñu nekkat ci jàmm. yow nag yaa ngi may bëgg a jaaxal yow fii lañ toog nga ne ma doo rëbb di sooy ma ne la géem bi géemu bandi la nga toog fii tey naan ma damay bàyyi waali lii waali la ba pare yow dangaa foogoon ni waali li nga ko fi def fii lépp di nga waat waali di ñëw yow lan moo la dal walla yow dangay essayer gàllaaj waali man rek la bëgg te am na lu ñu lii muy junior su ma waxtaanee ak moom rek dinañ ci boobu waali de moom awma ci yaakaar waali pourtant nag maas bëgg na la nag maas noonu la bëggee dafa xaw a jaxasoo rek mais bëgg na la de bëgg na la torop sax waali moom salaamaaleykum. Ça va, ça va madame. Ça va bien. yaa ngi si jàmm. Ça va bien. ah madame Guèye laa doon seet. Madame Guèye. Oui. mu ngi ci biir merci. ok merci. ñëwal. merci. merci beaucoup. salaamaaleykum. Diouf. maman noo def. waaleykum salaam. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant. ça va bien. Diouf gëj nañ gisee. sant yàlla bu baax Diouf macha allah maa ngi féex. bisimilah toogal. merci. toogal. jërëjëf. waaw yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax gëj nañ Diouf gisee. gëj nañ gisee trop ay ko dañ maa dagg wàcc. waaw maa ngi jégalu de. yow boobu ba léegi ma ngi sëy rek nga daal di. waaw gis nga rek ñun ñëpp nga boole ñu ci mer bi. non mais nag ma leen ñëw sax def un petit bonjour sama ma. dëgg la de. wax dëgg yàlla. maa ngi jégalu. sant yàlla sant yàlla. waaye nag dangaa fauché nag. ah bon. dangaa faussé yow tamit yow nga bàyyi mag yi mbandaari boobu fëkk ko pour lan yow nga xam ne man aas bi yaa ko dippi woon. man yow laa ko tànnal. loolu je savais pas loolu xam nga. waaw yow tamit xam nga guerre. booy fusillade da ngay jam. waaw man nag dama doon dóor muy moytu quoi. nga pàdd. pàdd de ah. waaw. waaw mais beneen yoon damay ñëw nga jox ma pàdd bi. comme ça su ma pàddee côté bi nga karkaral leen ma côté bi mun naa yi sax. yow moom su ma
Comment nante? waa lii. Ah ouais. dafa mel ni da nga changé oto de ñu ngi la gisee nii. Alena. dan la yor léegi nii. Mi Mercedes ça y jàpp saa sumaan nga nag saa sumaan nga xoolal li nga def xool sa su mu kaase. Non maman, mu casse. mu kase Mu casse. mu kase. il est intéressant macha allah. waaw ma ne ma laaj la tuuti. xanaa sa waajee la yónni. Ouais. waaw. Kan si? Maas. Ah non. Ko gëna ko gis sax. Je suis venu juste pour voir madame Gueye. Xam nga sama xarit la. ndeysaan. Mais comme gëna ko gis, man naa ñëw seet si ko. moom dafa weere. Ouais. weere na de. C'est vrai. C'est vrai. ñu jox la benn gerte rek nga cof ko rek daal di firse yow Dëgg la dafa nelaw. yow nga am xale bu toll nii ñëpp di ko wër nga di ko fawal may wax ngay découché li raar mais xale yi léegi dañoo bew man de moo tax gis nga xale bi nag dama am yërmande ci moom ma am yërmande ci moom parce que vraiment koo xam ne waajuram yi sori nañ fi boo defee tuuti rek boo ko bàyyee day daal di wéet Dëgg la c'est vrai. ma jël ko di ko di ci góorgóorlu ci jaamu yàlla Tu as bien fait. ci weeru koor gi Masha Allah. jaamu yàlla loo def rek yàlla koy ful Dëgg la loolu moo tax c'est important. man nag mbir mi nag def ma ci lenn man xaw ma digganteem ak jëkkëram mu leen jote neutre naa waaw duma ci wax neutre laa def Ouais, c'est bien. waaw moo tax nag yow tu es mon fils kuulal Cool de hein? kuulal Sama xarit damay des rek. Waaleykum salaam. Sissa. waaw naka mu. Tu vas bien? ça va bien yaay. waaw Naka mu? maa fii chéri Yaa ngi am jàmm. maa gën ça va waaw sant bu Ah, baax. c'est très bien. waaw rek nañ gisante. Ok. waaw maa ngi dem damay génn tuuti Waaw dara moom. mais nag na nga kuul de Waaw amul problème waaw. On est ensemble. Mais bon, sa waa ji ku ma yab la. Il m'a appelé une fois jëluma ko mu bett ma dugg suma kër ak dégâts yi mu def yépp. Il ose venir chez moi et puis me demander d'aller parler à Adji pour que Adji ñëw wax ak yow. Man maa koy réparer ay erreuram. Dama am lu may set. Et su fekkoon ne rusuma la yow dinaa ko toroxal mam ni tot. kii il est audacieux beneen yoon su la woowatee bul ko jël bul ko lijjanti bul ko faale ils se sont foutus de nous. Bon, sinon yow naka fii amuloo benn souci ak mère bi. non non fii moom ça va moom. maa Mais ngi sama jàmm dis-moi si tu non veux. non sincèrement fii moom maa ngi sama jàmm. Su fekkee da nga am problème wax ma. J'ai un ami qui est là bu defar benn appartement meublé et tout boo xam si mën naa la yóbbu foofu installé la nga toog tranquillement kenn du la déranger. Si tu veux tu me dis. grawul bàyyi ma toog fii. Amul problème. waaw. Ok c'est bon. Ok kon man maa ñëw daw. doo toog xaar ndox. dama ne woon naa ñëw am saa yu nouvelle rek comme yaa ngi ci jàmm. doo xaar Je suis ndox bien bàyyil ma daw prochainement. Inch'Allah. waaw yow yow xaaral xaaral ndogu li bàyyil ma ñëw daw. ak yow tam mënoon a xaar ndogu li de beneen yoon Inch'Allah. incha allah dina la xaar de Merci beaucoup. waa lii waaw bu cool rek. kuulal rek Inch'Allah. kuulal rek kontaan naa de. xam nga ne yow kuuloo de yow dangaa am xottu néeg may wax nga naan yow nga amoo kër naan dama lay wutal appartement man daal Sénégal ñoo ma jaaxal rek ñoom daal kenn ku ci am benn tubéy rek fuuy nga dem ab caabi oto jàmbur ñëw di ko wane Baba Traoré moom caabi ji dama ko xool xàmmee ko waaye bu ñëwaatee fii dinaa ko toroxal ba mel ni yow ñett